abonné leen ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin te activer cloche de notification bi ngir lu wàccati bees ngir man di ko jot ca tàng-tàng ba. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله وسلم على سيد المرسلين وبارك السلام عليكم ورحمة الله وبركاته mbokk jullit ñu bokk yàlla ñu ngi leen nuyu leen ziyaar leen baal àq di leen ko baalu te dellu si waat sunu téere bi di taalimul mutaallim tariqu taallum ñu ngi woon ci buntu fil wara xaalu taallum ñu ko war a àggale tey moom borom xam-xam yi nee nañu xukki an rajulayni ñoom dañuy waxtaan benn waxtaan ñoom borom xam-xam yi ñu indi ko ci téere ñu bind ko ca waxtaan bi nii la tëddee dañu wax ne ñaari xale dañoo mos a génn dem jàngi xam-xam ca àll ba tumuranke lool ñoom ñaar ñoo bokkoon fi ñu doon jàngee ñoo bokkoon daara ñoo bokkoon lépp yàlla def mu ay jamono bu yàgg tuuti ñu dellu siwaat ci dëkk bi kenn ki am xam-xam lool waaye keneen ki amul dara ci xam-xam boroom xam-xam yi nag daal di seetlu ñoom ñi xam boroom xam-xamu dëkk bi xool seen mbir xool ko càmbar ko laaj leen seen melokaan nan la ñuy melee woon ak nan lañ doon jàngee ak nan lañ doon réviser nan lañ doon jàngee ak nan lañ doon toogee ñu wax ne daal ndekete toogaayu ki nga xam ne moom moo am xam-xam jamono bu muy jàng ndekete bu doon jàng dana jublu penku wala mu jublu ci dëkk bi nga xam ne fa la doon wutee xam-xam loolu moo tax mu am xam-xam ndekete keneen kii nga xamante ne dana ànd ak moom di jàng moom ndekete bu doon nafar bu doon réviser du jublu penku te du jublu ci dëkk booba moo tax amul xam-xam ñu xamee ci nag ndekete tabaarakalla bëgg nañu kuy jàng na ngay jublu penku bu fekkee ngànt amul moo tax mu ne xukkee an rajulayni xaraja waxtaan nañu ñaari góor kat génnoon nañu fi talabil ilmi lil xurbati sàkku ji xam-xam ca àll ba ñu tumuranke lool wa kaana sharikayni fil ilmi ñoom ñaar bokkoon nañu ñoo nekkoon bokk fi ñu doon jànge ba jimmi jamono faraja baada sinin ila baladihima ñu dellu ci waat ci seen réew mi kat ci ay jamono ay at tuuti waqad faqaha ahaduhuma kenn ki moom am na xam-xam waaye walam yafqahil aaxar keneen ki amul xam-xam bu boobaa nag fata amala fuqahaul baladi daal di seetlu nag seetantal boroom xam-xam yi ci dëkk bi wasaalu ñu laaj leen an xaalihima seeni nekkuwaay nañu nan la ñu nekke woon wa taqaarihima ak seen niñ doon baamoo seeni mbind maanaam nuñ doon réviser wa julusima ak seen toogaay nan lañ doon toogee fa axbaru ñu xibaar leen ne an na julusal lazi ndeke toogaayu ki nga xam ne tafaqa moo am xam-xam fi xaali taqraadi jamono bi muy baamtuwaat ay mbindam di koy jàng ndeke kaana mustaqbil qibla dafa nekkoon di jublu penku wala wa misra allazi xasala al ilm fihi wala dëkk bi mu doon jàngee fi mu amee xam-xam fa la doon jublu buy nafar ndekete wala aaxaru keneen ki kaana mustaqbil qibla da doon dumooyu penku bi maanaam da ko doon woon gannaaw wa wajhu ila gayri misra wala mu kanamam da ko doon jubal ci beneen dëkk bu dul dëkk bi mu jàngee ndekete fa tafaqal ulama borom xam yëpp daje xool ndekete wal fuqaha ak ñi am xam-xam ndekete ñu xam ne annal faqiha bi barakati istiqbali qiblati ndekete xool ndeke kii am xam-xam yi tax mu am xam-xam mooy ci barke jublu gi mu doon jublu penku buy jàng allahu akbar is huwa sunnatun fil julusi ndax loolu sunna la ci toogaay illaa inda darurati dul lor dafa am wa bi barakati du'aa'il muslimin ak barkey ñaanu jullit yi nekk ci réew ma ndax fa inal misra laa yaxlu an ibadati wa ahlil xayri réew ab dëkk kat du wéet ci am ñi fay jaamu yàlla ak ñi fay ñaan ay ñaan yu baax waaw faw mu am ñuy jaamu yàlla ak ñuy ñaan ay ñaan yu baax woon ndekete ñoom fa zahiru li feeñ dëgg ndekete ana abida ndeke benn jaamukatu yàlla minal ubaadi si jaamukatu yàlla yi daalahu dafa ko ñaanaloon moom mi am xam-xam fi layli ci benn guddi ndekete yàlla nangu ñaan boobu moo tax moom mu bari xam-xam keneen ki amul dara kon mbokk yi loolu liñ ci mën a jàngee mooy kuy jàng daal di nafar na ngay jublu penku bu fekkee lor amul bu lor amee nag foo jublu baax na moo tax fa yanbaghi li taalibil ilmi war na ci kii sàkku xam-xam an laa yataxaawana bil adabi wa sunna bu mu sàggane mukk bu mu doyee dal teggin mooy yar
mu ko comme ni mu mel léegi rek ñi xam ñu bëri amuñu yar ci gune yeeg ci ñenn ñi moo tax mu ne waruñoo sàggane yar ak sunna def sunna mooy lii yonente bi doon def fa inna man taxaawana bil aadaabi yuhrimu sunna képp kuy doy dal yar man ay teggin yuhrimu sunna yàlla daf koy tere def li sunna santaane te wa man taxaawana bi sunna képp ku doy dal sunna xurimal faraid yàlla daf koy tere def farata yi te wa man taxaawana bi faraid képp ku doy dal farata yi nag xurimal axira moom barke àllaaxira ak njëriñu àllaaxira rek payu àllaaxira bu baax moom bu mu ko xalaat du si jot kon mbokk yi loolu lañ ci bàyyi xel bu baax beneen bi wa yanbaghi an yuksiru salaat taalibe na bëri lu muy julli wa yusalli salaatal xaashiin buy julli na julli ñi ragal yàlla fa inna zalika awnun lahu ndax loolu ndimbal la ci moom ala taxsil ci mun a jot xam-xam wa taallum ak jamono bi muy jàng mu ne unshitu li cheikh jalil zahiri alxaaji najmu diini omar ibnu muhammadu nasafi nee na kooku woy na benn woy lan la wax nee na kun lil awamiri wa nawahi hafiza kun na nga nekk lil awamiri ñeel ndigalu yàlla yi li yàlla digle hafiza na nga ko wottu te di koy def wa nawahi tere yàlla yi hafiza na nga ko wottu te di ko sori ko na nga ko wott te bàyyi ko xel te bañ kaa def kon na ngay def ndigalu yàlla yi te wottu ko nga bàyyi tere yàlla yi te wottu ko beneen bi wala salaati muwaziban julli na nga ci saxal ci julli de bul julli tey bàyyi suba mu hafiza te ngay wottu heure ya di ko julli ci waxtoom ya watlubil ulumi shari booy sàkku it na nga sàkk xam-xamu sharia bii ñu bëgg njëriñ àdduna njëriñ àllaaxira wajhat na nga ci góorgóorlu it bu baax wastain bi tayibaati na nga góorgóorlu it ci lekk ak sol lu baax lu sell te yiw su ko defee tasir faqihan da nga mujj nekk boroom xam-xam xaafizan bu wottu lépp lu yàlla digle wasal ilahaka na nga sàkku na nga ñaan sa boroom mi ngay topp xifzaka mu wattul la sa wattu gi xam nga mun ngaa jàng ba wattu dara ba mémoriser ko waaye nga mujj fàtte ko waaye na nga ñaan yàlla mu wattul la li nga wattu yow raaximan fi talabi fi fadlihi waaw loolu nag sàkkoo ko bëgg ko ci yàlla ci ngëneelam fallahu xayru xaafizan yàlla moom moo gën mën a wattu képp kuy wattu kon ñaan ko mu wattul la li nga wattu maanaam li nga jàng ba mën ko wa qaala ayda rahimahullah wax nañu it borom beneen xam-xam nee na aadi u wa jiddu topp leen seen borom bu wér wa jiddu na ngeen ci sóobu bu baax a baax wala taxsulu bu leen tayal taalibe du tayal même bu dul taalibe jullit na topp yàlla na góorgóorlu ci topp ga te bu mu tayal ndax wa antum yéen ilaa rabbikum jëm ci seen borom turja on li ngeen di dellu seet bu ngeen dee ëllëg yawma xiyaam kon boo góorgóorlu ci sa jaamu yàlla bañ a tayal di nga am dara kon wala tahja'u bu leen nelaw lu bari de fa xiyaarul wara ki ñu tànn ci mbindeef yëpp mu yonent bi sallallahu alayhi wasallam ak ñeneen ñu dul moom qalilan néew na mi na leen si guddi maa yahjuuna lu ñuy nelaw loolu nag yàlla tàgg na ñi nga xam ne dañuy néew lu ñu nelaw boo demee ci suuru Zaariyaat dina ko fay wax nee na qalilun mina layli maa yahjuun wa fii lasaarim yastaxfir bu dee ba fajar dañuy jóg di tudd yàlla di koy jéggalu kon wa yanbaghi war na ci taalibe an yastasxiba daftaran mu yore téere ala kulli xaalin ci fu mu munta nekk rek na yore téere li ñuy daal yaxu bu musi gendeeku di ci xool waaw di ci nafar waqii la wax nañu man lam yakun lahu daftarun képp kuy toog al taalibe buy toog te amul téere fi kummi ci biir poosam wala ay kayit yu weex lam yasbutul xikma fi qalbi kon xam-xam bu njëriñ du sax ci biir xelam waaw kon wa yanbaghi war na an yakuna fi daftaril bayaad ci biir téeréem bi ci boppam na ci def ay kayit yu weex lu tax li yaktubu fiihi ma sami'ahu min afwaahi rijaali muy bind lépp lu mu dégg ci ay njëriñ yuy jóge ci gémmiñu góor yàlla yi mu koy bind waaw bu fekkee ne amuloo ko nag wutal sa téléphone loo dégg enregistré boo demee nga bindal de jàngoon nañ ko ci mbind yu wees ne loo gis wala loo dégg bindal wa yastasibil maxbara fu mu toll nay ànd ak ab daha ñoom moom lañ doon yore loolu moo tax mu waxee ko ñun nag yor nañu big yor nañu ay këyit kon li yaktuba maa yasma'u ngir muy bind lépp lu mu dégg ci ay njëriñ waqa zakarna xadiisu xilaal bin yasaar loolu jàngoon nañ ko ci mbind yu wees
hadis bi le nga xam ne dafa doon wax ne Hilaal dafa waxoon yonente bi damaa bëgg nga waxaat ma li nga waxoon sa saaba yi mu ne ko yow ndax yor nga daxaa mu ne ko déet mu ne ko bul di tàggoog daxaa waaw kon daxaa mu ngi ànd ak maanaam big rek ku ko yore jàmm mu ngi ak ñoom kon mu nga kon incha allah ñun ñëpp nañ ci góorgóorlu comme téléphone yi ñoo xew léegi loo dégg daal boo demee ci gàmmu yeeg màggal yeeg lu mu mënta doon wala nga dem ziyaar yi sëriñ yi daal yoreel sa téléphone buy wax lu baax lu am njëriñ nga enregistré su ko defee boo ñëwee bindal nag bind ko defee yàlla def jàmm incha allah moom nañu fa taxaw ba suba jàmm ñu ñëw si baabu fii maa yurisul hifz liy waral lépp lu taalibi jàng dégg ko te comprendre te du dem ba suba jàmm asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.